xale yi moom suñu ay xale lañu suñu doom lañu l'année dernière defuñu ko woon parce que Covid bi moo tax mais cette année dañu essayer rattraper li nga xamee ne raté woon nañ ko l'année dernière moo tax tey ñu joxe cadeau yu xaw a takku tuuti espérant que année prochaine daañu joxe yu ko gën a ëpp ci encore loolu moom mooy yéene monsieur le maire mooy yéene ñun ñi dëkk muy parents yeeg ñi éducateurs yeeg tout le monde c'est mooy encadrer xale yi ñu bëgg daal bésu Noël la ñu am xale moom mooy bésu ñoo am Noël donc Noël bi la ñuy profité pour jox leen ay cadeaux ñu bëgg kontaan ree fàtte tuuti réalité yu métti yi nga xam ne moo am ci jamono. Recensé nañu 11 ou 12 quartiers ku nekk ñu essayé sélectionner foofu ay ñoo xam ne dañu démunis ñoom lañ jox cadeaux yi tey donc ñooñu ku nekk je crois que bu ñu compté war nañ jege ay 200 vélos bon en espérant que du mot mën nañu motal ñëpp mais dañuy essayer jéem rek pour que ñi nga xam ne vraiment ñoo ko ay lool ñooñu mën ko am. comprendre nañ que ne état bi lu nekk mi ngi koy def pour génne xale yi ci mbedd mi ñu dem jàngi école ñun lu ñu def rek dañuy yokk li nga xam ne état mu ngi koy def ak gouvernement donc dañuy yokk rek mais loolu moom déjà politique yi ñëpp comprendre nañ ne xale warul nekk ci mbedd xale dafa war a dem école jàngi. Aujourd'hui, c'est une tradition pour nous ici à Bango de donner aux enfants à l'occasion de Noël des cadeaux. L'année passée, nous n'avons pas pu le faire à cause de la Covid. Cette année, nous avons essayé de rattraper ce que nous avons perdu l'année passée. Alors aujourd'hui, permettez-moi de remercier l'ensemble des Bangolais ou des Bangotins et surtout les parents, les responsables politiques qui se sont déplacés pour venir ici communier avec nous en ce jour mémorable. Nous avons offert environ 200 vélos répartis entre 2 et 7 ans et je crois que les enfants sont partis très heureux et nous espérons que l'année prochaine nous allons encore augmenter la quantité que nous avons donnée aujourd'hui et tout ça c'est pour le bonheur des enfants. Nous vivons avec les enfants, nous vivons pour leur bonheur, nous faisons chaque fois, que ce soit moi ou monsieur le maire, tous les efforts pour que les enfants soient épanouis. Beaucoup d'efforts qui sont faits par le gouvernement, mais il faut renforcer.